bismillah fini adar ya Allah sali baqa abi bifika ya Allah ya man lawal amru ya man la sharika lahu wasi wa ma liwaat لذيك يا الله وجاتك اليوم يا رمان منتجيا فوزي بما ستوفي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. bokki jullit yi bokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaar bàyyiwuñu kenn di leen ñaanal jàmm di ko ñaanal suñu bopp. di leen xamal ni bis bii kat day bis bu am solo ci noonu du bis bu rëy ci noonu ndax sama doom ji nga xam ne Serigne Saliou da ko tudde boppam muy Serigne Saliou Jaxate dafa sàkk bis bii ngir jàngal Alxuraanul Karim ak jàng xasida ngir def ko addi Serigne Saliou ak ñaanal nu ci ak ñaanal mboolem jullit loolu nag benn bis bu ko màgg bu ko gën ci bu ko màgg gën a ëpp ci noonu dafa amut loolu nag moo tax te nun de loolu rek mooy suñu yitte itam nag ndax xamuñu ku dul sëñ bi ndax sëñ bi nu nàmpatal bëgguñu ku dul sëñ bi itam gisuñu ku dul sëñ bi itam sëñ bi rek la nu gis man de àgg naa ci gone yii mujj a juddu te doxal sëñ bi ab yónneen ba gën a gàtt ak ba gën a tuuti def naa li ñuy sama sëriñ kon nag sëñ bi rek la nu xam waaw foofu la ñu ne ba faw nag waaw foofu la ne ba faw gisuñu dara sëñ bi rek lan gis waaw day bis bu ma fonk nag ba daanaka wax ci sax nag am na loo xam ni dafa xaw a kéemaani ci man waaye sama mbokkum taalibe mii sëñ Sylla man de bëggoon naa nga waxtaan ci sëñ Saliou te soññi ak taalibe te soññi ci liggéey bi ndax loolu daal muy sama yitte ak ñaanal ma sëñ Saliou mii te ñaanal ma seexu naa mii magam te ñaanal mboolem mbokki taalibe seen mbokki taalibe yi fi nekk waaw te ñaanal ñu ñëpp rek dara jee sëñ Saliou. ñoo ngi sant Serigne Touba di ñaanal Serigne Mountakha Mbacké suñu borom bàyyil ñu ko fi ba mu doon kimtaani àddina ak mboolem njabootu Serigne Touba gi di ñaanal Serigne Cheikh moom Serigne Saliou Mbacké ak mboolem njabootu Serigne Saliou Mbacké gépp di wax ni tey ñu ngi woote woon màggal ñëpp xam nañ jamono ji fi réew mi toll épidémie bi ak jamono ji ñëpp xam nañ ko kon Mumbaay ak i baas am loxo mënoo ko li ngay def rek mooy togg ay añ jàngalu ay daari alxuraan ñu jàngal alxuraan nga jël añ yóbbul leen ko ren noonu laa ko defee jàng nañ lu toll ci junni kaamil ak ñaar fukk ak juróom-ñett 1028 ñaanal ci Seex Muntaxa Mbakke ñaanal ci mboolem njabootuk Sëriñ Tuubaa gépp ñaanal réew mi jàmm ndax réew mi jàmm rekk a fi xaj yàlla na réew mi am jàmm ci daraja Sëriñ Tuubaa kon limu kaamil yooyu ñu jàng ñaan nañ ci yàlla réew mi am jàmm réew mi lu du jàmm xaju fi ñaanal ki ko jiite muy président Macky Sall yàlla na ko fa suñu borom defal ndam ba yéeneem ci réew mi mu yeggale ko am réew nag ña la jege ñoo lay jàppale ña la wër ñoo lay jàppale ña ànd ak yow ñoo lay jàppale ndax am réew buñ sàkkee ay communes rurales sàkk ay chef de quartier sàkk ay délégué quartier sàkk ay DC sàkk ay ministre yëpp bu ko am réew amee ñoom ñoo war a jàppale borom réew mi waaye tëli bu am bu dee tëli sax bu amee pax nga xaar ci borom réew mi bu ab lamp takkul nga xaar ci borom réew mi bu ab courant coupé nga xaar ci borom réew mi boo ñàkkee loo dundee nga xaar ci borom réew mi moom réew borom réew mënu koo lijjanti ñam fi teg ñoom ñoo war a lijjanti yenn soxla yi nit ñi
ñi mu fi teg ñoo war a lijjanti soxla nit ñi ci bare bari ñoo ci war da eggale seen loxo di ko jottali di ko matali. président Macky Sall ñëpp xam nañ ne am na yéene ci Sénégal waaye am réew nii ko ta yor waaye am na ci yéene te maa ngi ñaan ci daraje barkeb Serigne Saliou Mbacké yàlla na ko fi yàlla defal ndam. waaw message bi ma ciy jàngal rek mooy li ma la wax ñi ko wër ñoo ko war a dimbali ñi ko wër ñoo ko war a taxawu jàppale ko dimbali ko waaye menn moom attanu lépp menn moom mënta yenu lépp menn moom attanu lépp menn moom mënta yenu lépp waaye ñi ko wër na xoolaat entourage bi ko wër bu baax a baax a baax a baax na leen càmbar xoolaat leen ndax ñi ko wër bu ñu ko dimbali woon rek fi mu bëgg a yegg fépp mën na faa yegg waaye ñi ko wër ñoo ko dimbaliwul wax jooju man am naa ci lu ma leer ñi ko wër dimbaliwuñ ko ñu wër président Macky Sall dañ koo dimbaliwul moo waral lii yëpp am ñu ko dimbaliwuñ ko ndax man président Macky Sall maa ngi àndeek moom ci parti LSS ci la àndeek président Macky Sall muy libéralisme social sénégalais bu président Samuel Sarr muy ko sincère président Samuel Sarr di ko dëggu di ko baax di ko bëgg lu baax di ko yéene président Macky Sall parce que moom président Samuel Sarr ma am ci lu ma leer mu yéene ko lool yërëm ko jàppale ko ci bépp côté nag ndax mi ngi koy dëkkal ci noppi ñi muy àndal ak ñu koy jàppale lii ma def rek président Samuel Sarr lu mu ci defut ci alal amut ngir ne ma kaamili ñaanalal ma ci président Macky Sall mu am ndam ñaanalal ma ko mu am ndam ci Sénégal moo ma ko wax ne ma ñaanalal ma président Macky Sall mu am ndam ci Sénégal kon kooku yéene na ko yërëm na ko bëggal na ko jàmm président Macky Sall nag bu ko yàlla dénkoon 20 yu mel ne président Samuel Sarr 20 yu mel ne Samuel Sarr rek bu ko amoon man gëm naa ni réew mi lu mu fi bëgg rek lu mu fi bëgg mën na ko am 20 yu mel ne Samuel Sarr 20 bu ko amoon yu mel ni yoom dong ci biir réew mii lu mu fi bëgg mën na ko am ndax xam naa lan la yéene Macky Sall moom dafa sincère ci Macky Sall sincère ci soxnaam jàpp leen jàpp gu wér a wér ndax xam naa lan leen yéene loolu daal maam Thierno ñu noonu dañ ko sànni ci kàddu. waaw loolu mbirum yoon la yoon kenn du ko jiitu ci mbaram Sénégal dafa am yoon am justice nañ bàyyi lu ci yoon def liggéeyam ñu xam waaye loolu mënuma ci àddu ndax yoon a ko yor bu ma ci duggee danaa sob ndax loolu mbirum yoon la waaye li ma mën a xam daal te xam ko mooy Macky Sall moom maa ngi koy ñaanal réew mii di Sénégal yàlla fi yàlla defal ndam ci daraja Cheikh Saliou Mbacké wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu